alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. cosaanu feetu bi Kossy TV cosaanu feetu. jërëjëf mbokku téléspectateur Kossy TV ñu ngi wax beneen yoon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun si damm bi nga xamante ne nii wàcc na fii ci hadratu Mawlana Cheikh al-Islam wa barakati anam tey nag ñu ngi jàkkaarloo suñ maam suñ yaay suñ lépp tey Kossy TV fekk si la di la jaale liñ bokku ñu bëggoon a am kàddu témoignage si ki nga xamante ne nii moo fi jógee ko di seen mag di seen lépp. waaw Fatimata Zahra mooy sëñ lépp di sëñ taawu baay di njëlbeen ci gépp baax ni mu njëkkee juddu ci baax la jiitoo ci lépp lu baax moo ci jiitu képp kuy def lu baax ci moom nga ko royee. ñu ngi ñaan yàlla seddal dëkkuwaayam ci aljanna yàlla wonale ko sëriñam ak baayam ñu ngi ñaan yàlla lim fi bàyyi yàlla def ci barke yàlla may ñu fekk ko aljanna gannaaw gudd fan ñu ngi ñaan daal lépp lu mu def ci lu mbaax yàlla fëlal ko te fay ko man daal maa ngi wax ne man du suma mag suma yaay la ndax ba ma jàng si fekk suma yaay ñëpp seegut bàyyi def ko ba mu ñëw mu ne ko roqe yaa ngi nii joxuma ko sa yaay yow laa ko jox àndal ak moom sa néeg yaay keroog ba léegi emale huma kenn fu mu toll mu ngi naan roqee moom ñëpp laa bokkal waaye moom ma ko bëgg bàyyi nag a tax mu bëgg ma ndax bàyyi ma ko dénk maa ngi ñaan yàlla daal seddal dëkkuwaayam ci aljanna lépp lu mu def ci lu baax yàlla ful ko fay ko ñun nag ci moom lañ royee mbaax képp ku fi jéem a baax rek ci moom nga roy ndax mooy taw bi bàyyi te lu baax rek la mas di def jàng alxuraan jàpp de tijaan tarbiya kere ba ma àggee bàyyi fa ne am naa benn doom tey ñun ñëpp ne ko ñun nag mu ne yéen juraguma leen de saara mi fëgg dënnam tey moom maa ko jur keroog la ko ñëpp tàllal loxo ne ko may ñu tarbiya mooy suñu roy teef ci lépp mooy suñu roy teef ci njub ci kër jëkkëram mooy suñu roy teef ci rafetal ci mbokk gi mooy suñu roy teef ci jàng mooy suñu roy teef ci bëgg wér de tijaan lépp daal lu baax ci moom lañ ko royee yal na ko yàlla fay may ko aljanna wutu ko ci njabootam gannaawam man nag yàlla defoon mu bëgg ma bëggeel goo xam ne ñëpp xam nañ ko daan na wax ne ñëpp laa bokkat de waaye yow ma laa bëgg maa ngi ñaan yàlla seddal dëkkuwaayam ci aljanna te barkeel njabootam gannaawam man day sama xol dafa fees tey man maa xam lu may wax daal waaye maa ngi ñaan yàlla may ko aljanna alhamdulilah.